يا لطيف يا كريم يا جليل حامل جميعنا بلطفك الجميل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk julli ji mbokk taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ñoo ngi nuyu mbokk julli ji yëpp mbokk taalibe yëpp di leen nuyoo fii ci siège bu maanaam barabu Touba ca kanam di commission bi nga xam ne moo yëngu ci wàllum social ñu ñëwoon fi tey nag teewaayu waa kuréel liggéeyal ku tedd gi ñu ànd ak lenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy njiit yi ñoom lañu àndal ngir ñëw ci Touba ca kanam kuréel gi nag yàgg naa liggéey ak Touba ca kanam rawatina ci commission sociale bi ndax kuréel gi day yëngu ci ay événement yu bari yu mu yëngu ci at mi bokk na ci boobu nag mooy Rabian Safar mooy ñeenteelu fan ci weeru safar boo xam ne dañ ko faral di def ci année bu jot ñu yàgg ko ànd ak waa Touba ca kanam muy événement boo xam ni lii jubluwaayu bis bi mooy fexe ba li nga xam ne Serigne Touba bëggoon na ko ci ndaw ñi mu am ko te loolu mënees na koo tënk rek ci ne téere ba mu bindoon bi tuddee ko Jasbatu Sixaar xan laxi bin li xidmatil muxtaar mooy loo xam ni day bijji gone yi jëme leen ci ñu bàyyi am fo bàyyi ay caaxaan waaye sax ci liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuréel gi it jug di bis boobu ñu koy waajal màggal gi di ci def ay jongante yoo xam ni benn bi da aju ci alquran benn bi aju ci xasida yi benn bi aju ci histoire sëriñ bi te li ci jubluwaay bi mooy fexe ba jaar-jaari sëriñ bi ak xasaayidam yi ñu fexe ba sol ko ci gone yi buñ nekkee ndaw ñu màggale ko. Touba ca kanam nag comme niñ ko xamee ci commission sociale bi yàgg yëngu ci yu mel nii yàgg jàpp ci kuréel bi ci yu mel nii ndax année yi jàll yëpp dañ ci jàpp moo xam ci ay xalaat la moo xam fu ñu leen woowee it gis leen seeni addi yi ak seeni xéewal it jamono ju ne ñu koy gis ci kuréel gi. année bii nag nga xam ne dafa tombeek année feebar bi mooy Covid bi nga xam ne moom moo fi am tax kuréel gi bi mu jubsee mbir mi ñu waxtaan ak waa Touba ca kanam ci bis bi ñoom it ñu jàppee ci comme nañ ci daan jàppin wu am solo ren mën naa laa wax ni ñoom lañu àndal daanaka liggéey bi yëpp ñoom lañ ko àndal ñu fas yéene ko ànd ak ñoom ñu dugal ci seen loxo tàbbal ko ci comme nañ ko daan defee rek ci ñoom damay wax ni dañoo wuusi seen tur bi ak bayit bi nga xam ne moom moo siiw te ñu koy wuyoo te mooy wajjal ilaahi maskani Touba abat mislas miha bi jaay xayri man habat ndax boo xoolee benn garab la boo xam ne ay bànqaasam foo dem fekk ko fa maanaam benn daayira la boo xam ne boo demee ci benn yi fekk fa seen i bànqaas boo demee ci daayira yi fekk fa seen i bànqaas ñuy dimbalante te loolu mooy li nga xam ne mooy li Sëriñ Touba bëggoon te loolu moo tax a jug kuréel gi rek. di dalal bu baax tey ñaanal bu baax tamit kuréel gi nga xam ne mooy taxaw ngir liggéeyal Sëriñ Touba waaye ci fànn yu wute nag waaye jëm nag ci li ëpp ci xam-xam ak xamle li nga xam ne mooy njàngalem sëriñ bi. di rafetlu bu baax seen taxawaay waaye di fas yéene ànd ak yéen ci niñ ko tàmbalee at yi weesu waaye fas ko yéene ànd ak yéen incha allahu ba lépp loo xam ne aju na ci seenub liggéey teñ man ca dara rek wala lu aju ci ñoon rek incha allah Touba ci kanam dana ci taxaw waaye rawatina commission sociale. kon ci njiital Serigne Fallou Mbacké mi ñi ngi leen di siyaar daal di leen wax ne fas nañu yéene daal ànd bi nga xam ne ànd nañ ko ak yéen. fas yéene di jàpp ci liggéey bi nga xam ne ñoo ko bokk te kenn ci ñun ku nekk waroon la ngeen féete ñu fa daal lépp loo xam ne Touba ci kanam mën na ko ci waaye lépp loo xam ne commission sociale mën na ko ci dana ko ci def fu ngeen ci toll tamit ñu ngi sàkku ñu yëg ko bu ko defee rek incha allah suñu loxo du ca jóg benn yoon ci ndigalal kilifa yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan lépp loo xam ne mooy seen mébét seen yéene ngeen bëgg faa àggale liggéey bi yàlla na Serigne Touba teg leen loxo ba ngeen àggale ko fu kawe seen njortu te doon njëriñal taalibe bi yëpp te ngeen fekk ko njaboot gi fekk ko te ñu ànd ak wér ñu ñaan suñu borom musal ñu ci seytaan ak lépp lu mën a gàllankoor doomu aadama wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alayaati wa mamati fi sunan wal fardi wal mandubi sirran walan wajal mamati ratan min nasab wa min jawan wa min kharamin wa wasab ya latif ya karim ya jalil hamil jami'ana bi lutfika al jamil